corona bi du gëna tokko ani sa day non day tok non day tok met non non ko fay bu mu ko bare ah ak na la way tok envers l'image wa ko day tok rek da ko dam la jëm ne journée internationale de l'arbre c'était wayou madame le maire sohna aïss do jay ak ki nga xamanteni mom modi chef de village bi ici commune bu diafat ñuy dundal bëss bi mu nek initiative bu magamak nek tamen développement nek tamen environnement maire bi def ci yité ju kawé kawé ñew and ak ay conseil municipal am ñep ici commune bu diafat Naam naam Na ngeen bu ci arrivar bi yepp mo dem indi wat Adam Malay Tay, 2 minutes.